abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid bi kaw nii xaddima Musaa. waaw mais gis nañ ni léegi nii yéen jàngkat yi bu ngeen dee jàng ñaare da ngay gis ku aalu daanu mën nañ leen sax fil dëgg la wala mbëkk leen wala dóor leen loolu est-ce que yéen a ngi sóor sécurité bi seen sécurité yéen si karkat yi ci cant yi waaw am na ñu ko ciy sóor am na ñuy ànd ak garde corps mas na laa dal nga jàng ba mu yàgg rek nit fekk la fi nga taxaw mbëkk la yii dal na ma bu métti campement nit li ma lii damay jàng jaalibatul maraaxib waa ji ñëw ma yaakaar day joxe addiye ma tàllal sama loxo mu ma tàllalee rek mu yenu ma kooku moom dóoru ma sax waaye damaa yenu génne ma baas bi dóor ma ci suuf maam bi ma daanoo nekk naa fa diir bi nga tëddee bi ma daanee waaw nga xam ne damaa génn baas bi tëral murid Sëñ Tuubaa tëral ma maam damaa sempi xam nga ndeysaan taxut baax damaa sempi génne ma baas bi te yooyu yu nekk da ci am ci jànk bi mu la gindee baas bi damaa daaneel ci suuf téye ma nga xam ne nit ñi ko tàqarte campement la amee heureusement parce que loolu dañu gis dafa récurrent dañu gis dafa bëri lu jàng naa tamit bis Seex Ibra Faal di ko yuuxu nii ab Baay Faal téye ma nii rek aj ma ne ma ndax mën ngaa bàyyi Cheikh Ibra wala mënoo bàyyi Cheikh Ibra dalaa poñe teg la ci damaa poñe yëkkati ma ne ma ndax mën ngaa bàyyi Cheikh Ibra ci murid yi daanu rek wallaahi am mënoo ko bàyyi ma ne ko léegi sama dund dootuma ko tuddati man maa ngi ne seew pour ma bàyyi ma rek nga jéggal ko waaw nga jéggal nga xam ne murid yi Pape Cheikh dañoo bëgg Sëñ Tuubaa lépp Sëñ Tuubaa leen koy yóbbee rek waaw waaye nit lu muy def rek nay dëgg ci moom mais xanaa bu ngeen dee dem ci cant yi di ngeen waxtaan ak organisateurs yi ci seen sécurité dëgg la aal moom kenn xamul fan lay dikkee daf may sa xel dal Sëñ Tuubaa moo fi nekk li ngay def Sëñ Tuubaa tax nga di ko def kon continuer